abonné leen ci chaîne Daara J info bës cloche bi seen mbégte sunu yitte. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Buru Yàlla la ilaha illallah, la ilaha illallah. Maam Sey Njaay suuru Maam Sey Njaay doxal la ilaha illallah yow yàlla kenn la de moom yàlla la ilaha illallah waaw
لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله جارا مسيح رفال لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله جارا مسيح رفال لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله فال نيو بو جوب تاخاw ñu magal Cheikh Ibra Fall ana soppay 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 Cheikh Ibrahima Fall ñu bu def ni ñu magal borom Touba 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 borom Njaareem ñu bu def ni ñu magal Baye Alaaji Fallu Baye la ilaha ñaan la ko ci ñu mag Sidina Muhammad jar na ko Baye la ilaha Fall Baye la ilaha Fall Baye la ilaha yow yàlla kenn la de moom yàlla Baye la ilaha Fall Baye la ilaha Fall Baye la ilaha Fall Baye la ilaha ilala Fall ilala Fall nañu ko def nañu magal si Ibrahim Fall la ilaha illallah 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 toppatul yàlla na toppi waayam baalu ko dal bum ko xul falaayam dëgg la de nañ jéema topp yàlla toppi ndigalam te jéema daw saytaane xammee dugalam te jéema roy lu rijaalu laayi te jéema roy lu kulli jaanu laayi alxayru bil maxtaaru la fi nafusakum taxtaaru xad jaakum min al ilahi nooro Seex Bamba jogo korwa nasil nga nooro Bamba jaarak noonu yàlla jëhëran fil bahri wal bahri wana la dëhra Baay Musaa Ka neena saytaane bànneex bakkan ak dunya ku leen fetal daaneel nga noon yu ban yaa Bamba jaarak ñoom jihaatu nafsi boobee sëriñ sangi ko naa fi ab si xaataltu fil bahri la wax saytaana kab-kabu xayral wara awtaana noobal ba engagé ba xeex sa guerre ba ndiroowul ak siwil keroog payoor ba wa man yuhaajir fi sabilillahi mbon maa ko yóbbu foofa doona laay déglul ma wax la waral màggal ga nga xam ne Cheikh Bamba rëyal demam ga déglul ma wax la waral màggal ga nga xam ne Cheikh Bamba rëyal demam ga déglul ma wax la waral màggal ga nga xam ne Cheikh Bamba rëyal demam ga taarix ba xaama jëy sa sin moo di at ma moo di lelub Sëriñ Basiru Mbàkke borom mbég ma nee na la yàlla defaloon kalima fi dëri defal ko sunu maam Ibrahima ba yàlla buur ba faratal Tabaski ak tam xarit ne may na ko gaayi Mbàkke di xidmatil xadimi lil maqdoomi fil baari farlu leen ila tasimi la daam wasar sa mbootu yoonu géej ga lay bëgg a way ngeen xam ne Cheikh Bambaay géej ga taxawlu naa yàlla na Sëriñ Tuuba na defal suñuy mbir baatil na aw baana wahabalaaw bim ni Muusa ànd ak Sëriñ Tuuba ta tàggoog buusa jërë ngeen jëf ñu ngi jégalu bu baax di ñaanal ñëpp jàmm nag dafa guddi lool ay buñ ji leen néew bi teg ko ci loxo sëñ Mbay rek sëñ Ibrahima mu lay nuyu baax di la ziar daa am loo xam ne mënu ma koo ñàkk a jàllale daaw bi liy jàllee ci la yàlla dogal mu invité ma moom ci télé bi direct barki Xaadim Rasul te bis bi dong ko waraloon kon ñu ngi ñaan yàlla guddal sa fan ku baax la damay woo ñuy waxtaan lu bari sëñ Abdourahmane mii nga xam ne moom it ñoo bokk Cheikh Ibra moom it mu doon ku baax ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ziar monsieur le maire ak waa jàkk ji yëpp ak jàkk ñoom sëñ Babacar sëñ Ousmane Mbaye bàyyiwuñu kenn ak suñu yaay booy ñoom ñëpp yàlla defal ñëpp jàmm barki Xaadim Rasul jërë ngeen jëf. kon mbokk yi ñu ngi fii taxaw nii ci jumaa ji nga xam ne mooy jumaawu Jaxaay ànd ak kilifa gi nga xam ni moom lépp loo xam ne diine ñor na ko ma ngi ci. kon Boubacar
ñu ngi fii ci jumaa ji nga xam ne mooy jumaa Jaxaay ñu gis jumaa ji melokaan beeg nu mu mën a mel te yow am nga ambition ci wàllu yàlla waaye am nga ambition ci wàllu àdduna ñuy ñaan yàlla subhaanahu wa taala mu may la lépp loo xam ne bëgg nga ko ci gox bi bëgg nga ko ci Jaxaay bi waaye bëgg nga ko ci àdduna bi kon Boubacar ñu bëgg a xam yow gis-gis bi nga xam ne gis nga ko tey muy wàllu jumaa ji sa xel ak sa xalaat lan la ci jox. voilà donc dañuy rafetlu d'abord ni cérémonie bi demee parce que képp ku nekk doomu aadama te di dox ci kaw suuf war nga xalaat bés dina ñëw ci bés yi ñu tëddal la ci bés bërëb yu mel nii kon nag bu dee yàlla def na yaa ngi dox ci àdduna yàlla am lu mu la dénk asum tuuti defaloo ko kenn de sa bopp nga koy defal lépp lu ma def rek gëm naa ne bés dina ñëw ci bés yàlla na yéex dinaa dem uyu borom bi subhanahu wa taala moo tax li ma def fii xeeb naa ko commencement la rek incha allah jàkka ji nekk fii ci biir Jaxaay 2 nekk unité 21 noonu laa ko fas yéene defal waa 17 parce que 17 aussi am na grande mosquée boo xam ne ñoo ngi nekk en construction dinaa fa dugal sama loxo mais dinaa dugal sama loxo aussi cité gendarmerie te li tax ma koy def dama gëm ne lépp luy d'islam lépp loo xamante day doole nit day belloo nit ki ci yàlla borom subhanahu wa taala ci lay dox moo tax ñun suñ ñëwee fekk fi lu mel nii asum néew gi ñu am parce que duñ ay fonctionnaire ñun ay ouvrier leen dañuy góorgóorlu mais dañoo gëm ne lu ñu am balaa ñoo ko denc sa banque ba nañ ko defal ci néeg yàlla borom subhanahu wa taala man ci loolu laay dox utuma ci lan nag dul yara parce que lay xew ëllëg yàlla rek a tax mais damay jaamu yàlla ci lii ma nekk nii ci laa nekk. kon nag mbokk yi wax ji leer na am na solo kon kuy ànd ak yàlla na nga ànd ak Boubacar ndax lan moo tax nga war a ànd ak Boubacar moom yàlla rek a ko ñor ndax kuy delloo siwaat boppam mooy mi ngi xool ëllëg nee na bés bii dana mës a am ñu tëral la ci lu mel nii te buñ la ci tëralee di nga wax sa diggante ak sa borom kon Boubacar yal na yàlla guddal sa fan yal na yàlla barkeel dund bi lépp lu ngay mëbët ndax fa nga xalaatee foofu la doomu aadama war a xalaatee ndax yàlla moom moo fi sàkk doomu aadama yi ne li ngeen am ci seen wërsëg daf leen ko ci jumaa yi daf leen ko ci néegu yàlla yi ndax bu ëllëgee mu mën leen ko terale yàlla na la yàlla teral yàlla na la yàlla teral yàlla na la yàlla sàmm yàlla na la yàlla laq fi yàq yeggul yàlla ngërëmal yàlla topp la yàlla boo gis loo ragal billaahi wallahi taala ñu ngi la koy ñaanal yàlla ci xol bu sedd gi ci barke jumaa ji nga taxaw tey asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. abonné leen ci chaîne Daara J Info bës cloche bi seen mbégte sunu yitte.